wàllu loolu nga wax nag muy wàllu loolu wolof yi wax dëmm xam nga dëmm wolof yi amuñu baatam baat biñ ko mën a tudde mooy njógteef wala nooxoor wala xeet yooyu loolu baatu wolof waaye baatu dëmm bi moom baatu naar bu ñu naaru berber nde arab sax du ko waxe waaye berber yi ñuy wax saari bu dammi ñoo koy wax berber yu jëkk ya waxuma yi nag ñoo daan wax loolu saari bu dammi mooy kuy naan deret loolu tamit lu am la loolu lu am la di ndax muy mel ni kuy daanuy rab rek ko rab jàpp daanako soréewul ak loolu ndax dafa am ay xeeti jinne yoo xam ni ñoom dañuy naan deret xeeti jinne yooyu nag képp ku ñu dugg du nit ñëpp lañ mën a dugg nag dafa am xeeti nit yoo xam ne ñoom mën nañ leen a dugg suñ leen duggee nag ñoom ñoo leen di def loolu Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu àtte na ko ci njaareem àtte bu leer nañ mooy ka tawatoon te doon am ku muy tudd waaw tawat di am jigéen ji muy tudd ba faatu am keneen ku tawat di tuddaat ndaw soosee ba faatu waaye yaakaar naa ca ñetteel ba wala ca ñeenteel ba daal am keneen ku tawat di ko tudd bokk ya nag jóg dañuy dem ca ndaw sa toroxal ko ba coow la amee bañ yóbbu mbir ma ci sëriñ bi daa woo ñaar ñëpp ka tawat ak kañ doon tudd bañ koy ndilee ka tawat nee nañ sëriñ bi dafa jàng tiim ko di jàng alxuraan ca kaw nit ñi di ko dégg muy jàng alxuraan ba yàgg lu mel ni jëmm ni ruseet ca ndaw sa tawat daal jóg dem taxaw fee bam taxawee ca wetu ndaw sañ doon tudd nee na ñaari jëmm yi kenn mun leen a xàmme ñoo bokk luñ sol jëmm ji génne ci ndaw si tawat dem taxaw fee ak ndaw siñ doon tudd ñoo bokk luñ sol mais sëriñ bi ne ndax ñaari jëmm yi xàmmee ngeen leen ñu ne déedéet mun leen kii saytaane rajim la daa jël melokaanu soxna si dugg ci yaramu ndaw si di ko mitiital ba tax muy wax li muy wax waaye ndaw si muy tudd yoonam newu ci yëgul tinul loolu moom danga ci daal di mën a jàng ne sirru la boo xam ni noonu la demee Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu tamit bi mu nekkee njaareem aman na ñaari nit ñu jóge Jolof waaw xissa bi ki ma ko nettali Sëriñ Mor Jàllo moom maam Saliou Fall moo ko nettali mu ne ma Sëriñ Mor Jàllo nee na ko bi sëriñ bi nekkee njaareem am na ñaari nit ñu jóge Jolof nee dañoo lëkkaayu mel ni dañoo kaalaw ba kenn mënut a gis lu seeni bët ba ñu ñëwee ni sëriñ bi lañ soxla ñu yóbbu leen Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ba sëriñ bi ñëwee ñoom ñaar ñu toog mu geestu kenn ki ni ko ana loo bëgg ana lu doon say tànk kooku ni ko man de Mbàkke dafa am loo xam ni dafa nekk ci man dafa am sirru bu nekk ci man sero bu nekk ci man di ma def looloo xam ni bëgguma ko te xam naa ni bu ma ci dee tiit naan dinaa dem safara ma bëggan ku ma tàggaleeg moom fu ne dem naa fa nag mais Sëriñ Tuubaa jël loxoom teg ci bopp ba di jàngal xuraan ca kaw nit ñi di ko dégg di jàngal xuraan ci kaw baa mun ko mu ëf ci bopp bi ci jëbi nee na am lu mel ne am picc ni pëqete ci digg bopp bi di naaw jëm asamaan waaja ni dal daanu di xëm sëriñ bi daal ni gees ka ca des ni ko ana lu doon say tànk munta wax kooku munta wax mu wax ko ñetti yoon munta wax sëriñ bi ni jële leen ko fi nee nañu jang-jangee ko daal di koy jëlli ca sàkket wa
mu ni dér daanu daal jóg daw. kookee nee na ma ba mu demee Jolof, am na jamono ba mu demee Jolof ni ca Sëñ Tuubaa laa jóge laa siyaare ji woon. nee na mbooloo ma dañ koo sënk ba mujj daa doonub seex. waaw kon nga xam ne loolu ay sirru la.